بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu dellu si waat ci suñu waxtaanu koor te ñu war a jël xadiis Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne an Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma qaal farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ci jullit ñi zakatul fitri azakay muuru koor saan mu nekk saa àndaar min tamrin ci tàndarma aw saan min sha'ir walla àndaar ci bele am ñu koy woowe basi ala abdin ci képp koo xam ne jaam nga wal xurri walla sax nga nekk gor war na tamit wa zakari képp koo xam ne góor nga wal unsa ak jigéen wa saxiiri ak xale wal kabiiri ak mag minal muslimin sudee jullit nga wa amara biha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle an tuadda qabla xuruji nnaas ñu génne muuru koor bi lu jiitu nit ñi di génn ila salaat dem ca jullekaay ba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa farataal azakay muuru koor kon farata la lenn ci boroom xam-xam yi donte am nañu wax ne sunna la waaye saala muy àndaar nag soo ko doon àpp pare am na ay boroom xam-xam yu wax 2 kilo la ñii di wax 2 kilo 500 waaye soo joxee 2 kilo 300 ba 2 kilo 200 incha allah dina matale moo xam nag ci li ñuy dundee ci dëkk ba moo xam orge la walla ceeb la walla dugub la li nga xam ne daal waa dëkk ba la ëpp ci lu ñuy dundee moom ngay génne joxe ci bopp bu nekk nga war kaa génneel 2 kilo 200 2 kilo 300 kooku moo xam gor la walla jaam la góor la walla jigéen la kon soxna su dee amul boroom këram moom moo ko war a génneel donte nag su doon am na boroom këram génneel ku ko dina doy waaye nag su doon am na moom mu génne loolu mooy nekk li gën a baax. war na tamit xale ndaw lu mu tuuti tuuti ay kilifaam ñoo ko war a génneel donte démb la liir bi juddu bés bi nga xam ne ci lañu gis weeru koor ci la xale bi juddu bés boobu dañ ko war a génneel muuru koor moo xam màgget la su xësee ba nekk jullit rek dafay war ci ay mbokkam walla ci moom mu génne muuru koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa digle ñu koy génne lu jiitu nit ñi di génn di dem julli ji korite bésu korite daal war nga fexe ba génne muuru koor lu jiitu nit ñi di dem di julli ji hatta nag su doon nag génne woo ko ba ñi ñuy julli ji du tax mu wàcc la su boobaa tamit danga koy génne donte ñi julli lañ ba pare li fiy nekk nag mooy su boobaa dootul nekk zakatul fitre dootul nekk muuru koor waaye dafay nekk sarax kon daal muuru koor mu ngi noonu dañ ko war a génn képp koo xam ne yaa ngi dund lu jiitu rek ay waxtu ñuy julli korite incha allah haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa alihi wa sahbihi